ay gént ngi nii yoo xam ne boo ko géntee xamal ne mbégte ak bànneex buy ñëw la, moo xam bonne nouvelle buy ñëw la, moo xam problème yi jeex la, waaye ala kulli xaalin boo ko géntee xamal ne contentement dana ñëw, bànneex dana ñëw, fàtte say jafe-jafe tamit xaj na ci. gént yooyu lañ fas yéene faram-fàcce incha allah ci seen chaîne Firi Guent TV. ñu lay ñaan balaa ñuy dugg ci vidéo bi, bu fekkee abonné go na nga bës abonné, mooy buñ fi ñu bës s'abonné. boo ko bësee rek yaa ngi ci biir chaîne bi, amul fay amul dara. bu ko defee rek bul fàttee activer cloche bi nga xam ne lépp luñ dugal ci vidéo rek nga jot ko. bu fekkee yaa ngi seetaanee ci YouTube, boo ñëwee seetaanee ci TikTok, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton plus bi. boo bëggee ñu firi la sa gént da ngay envoyé 2000 ci Wave wala ci Orange Money ci numéro boobu ñu affiché. après nga envoyé sa gént ci suñu numéro WhatsApp, mooy même numéro bi 943 77 41. bu fekkee tamit dangaa bëgg a bokk ci Daara Al Mounir nga xam ne 1000 francs rek ngay def inscription chaque fin du mois, 1000 francs nga xam ne danañ la jàngalee noo xam ne da nga mën a lire alquran, da nga mën a xam sa diine, da nga mën a tamit mokkal ay saar incha allahu taala. bu fekkee niveau 2 bi la da nga mën a mën laxdari, da nga mën a tamit firi alquran bu neexee yàlla incha allah. kon loolu ñoo leen ko yombal lépp nag ci benn même numéro bi. boo ci wootee dana la jox ay leeral yu gën a leer, wala nga yónnee ñu message ci WhatsApp. bu ko defee rek gént yooyu bi ci njëkk mooy gént ndox mu neex nga gént di ko naan. kooku lan lay firi? day firi ne say problème dana jeex incha allahu taala, coono dana am waaye bànneex moo ciy topp. bu fekkee rawatina bu fekkee ba nga koy gént dafa fekk nga nekk ci ay jafe-jafe wala looy ragal wala looy tiit. niki noonu tamit nga gént gis neige boo xam ne day seey, neige nga gis muy seey di nekk ndox. kooku dana firi ay problème yu dañ ak ay jafe-jafe yoo xam ne danga ci génn incha allah. bi ci topp mooy gént jant bi wala asamaan si. nga gént gis asamaan jàkkaarloog moom, gis ay niir ci kaw, wala nga gis jant bi mu jékki-jékki feeñ gannaaw ba mu niisee, wala mu lëndam ba mu yàgg rek nga gis jant bi. kooku day firi ne bu fekkee da nga nekkoon ci ay xat-xat, bégal, kontaanal te xam ne xat-xat yooyu léegi mu jeex incha allahu taala. gént tamit ay alal, am alal, dana am alal, wala gént ay sañse, sol yére yu rafet. kooku tamit dana firi mbégte ak bànneex boo xam ne dana ñëw. ni ki noonu dañ ciy boolewaale tamit gént gis xaalis, nga gis xaalis monnaie, rawatina boo xam ne xaalisu billet la. ni ki noonu tamit nga gént gis xaalis comme ay jaaru xaalis wala yu mel noonu, wala ay jaaru wala yu mel noonu. gént yooyu yëpp kon dana firi wërsëg buy ñëw, dana firi am borom kër bu fekkee jigéenu célibataire moo ko gént. bu fekkee góoru célibataire moo ko gént mooy léegi mu am soxna. ni ki noonu tamit dana firi loo xam ne yaa ngi koy xaar, nga xam ne da nga ko am balaa yàgg. bu fekkee da nga déposé woon visa wala nga déposé ngir tukki, ngay lijjanti ab tukki, xamal ne tukki boobu léegi mu antu. wala nga déposé pour ñu jël la nga liggéey, xamal ne loolu dana antu incha allahu taala. bi ci topp mooy gént ay yére yu bees, nga gént sol ay yére yu bees, wala nga gént di ko jënd, wala nga gént di summi di solo ko summi. kooku day firi ne maanaam yow changement dana am ci sa dund incha allahu taala. jógee ci loo xam ne maanaam jëm ci loo xam ne lu gën la, maanaam sa dund dana gën a neex, dana gën a ñoŋ boo géntee di solo ko summi, wala ngay jënd yére yu bees, wala nga am ko incha allah. bu ci topp mooy alquran ak kaamil, nga gént gis kaamil ñu jox la ko cadeau, wala nga di ko joxe cadeau. ni ki noonu su boobaa bokk na ci gént yi nga xam ne ay bonne nouvelle yu lay annoncé yuy ñëw, ak ay problème yu jeex. dana firi tamit ne yàlla dana la wërsëgal, dana la dimbale nga tegu ci yoonu njub. ni ki noonu tamit da nga am ndimbal bu jógee ci suñ borom tabaraka wa taala. bi ci topp mooy gént ay xale, wala gént am doom. nga gént am doom, kooku dana firi tamit ay coono yu jeex. nga gént tamit gis yor xale boo xam ne day nàmp, kooku tamit bokk na ci commencement boo xam ne bu bees la, maanaam départ bu bees boo xam ne da nga ko am ci sa dund, te da nga am loo xam ne lu gën la incha allahu taala. waaye nag gént ay xale yu majeuragul moom de manière générale day firi mbégte ak bànneex. ni ki noonu tamit nga gént dem ci place yoo xam ne place yu neex la, nga xam ne boo bëggee changer air fi ngay dem, lu mel ni plage,
wala ci ay jardin yoo xam ne yu neex la nga gént dem fa, kooku tamit bokk na ci gént yi nga xam ne day firi mbégte, day firi bànneex. niki noonu bokk na ci gént yooyu maanaam gént dégg ay musique wala ay sar xolle, maanaam yi nga xam ne dañ koy faral di dégg ci xewu mbégte, ay tàcc wala ay sar xolle wala ay tëgg yoo xam ne day faral di am ci ay xew, nga gént dégg ko, kooku dina firi tamit mbégte muy ñëw ak bànneex. bu fekkee bi nga koy gént da nga amoon wuute ak sa famille wala sa soxna, wala dafa amoon problème bu am ci seen diggante, xamal ne problème boobu léegi mu jeex, day annoncé ne bonne nouvelle dana am incha allahu taala. dana firi tamit bu fekkee da ngay wut alal wala da nga déposé da ngay wut ay marché wala loo xam ne daal ci wàllu alal la, moo xam da ngay commerce wala yu mel noonu, kooku dana firi ne loola dañ ci am ndam incha allahu taala. bu fekkee jigéen ju amagul doom la te mi ngi ko doon wut, mu déglu lu mel noonu, dana firi ne léegi mu am doom incha allah. bokk na ci gént yooyu nga gént ñu jox la benn bonne nouvelle, nga déglu xibaar bu neex loo xam ne neex na sa xol ci gént gi, kooku tamit day firi ne changement dana am jëm ci loo xam ne lu gën a lu positif la ci sa dund incha allah. bokk na ci gént yooyu gént ubbi ay bunt wala ay fenêtre, ngay ubbi ay bunt wala nga gis bunt yu bari yu ubbeeku, kooku de manière générale day firi ak ubbeeku, maanaam lu la jafe woon loo xam ne dana la yomb incha allah, dana firi problème yu jeex, dana firi tamit wërsëg boo xam ne dana yokk, dana tijjeeku incha allah bu fekkee daf la jafe woon. nee na nga gént yëg noflaay, yëg xol bu neex, nga gént kontaan sa xol neex, kooku tamit dana firi mbégte ak bànneex buy ñëw, dana firi bonne nouvelle boo xam ne dana ñëw, dana firi loo doon yaakaar loo xam ne da nga ci jot, dana firi tamit situation yoo xam ne dana changé jëm ci loo xam ne lu gën la. loolu mooy gént yi nga xam ne moom lañ la jukkiloon tey ci seen jotaayu firi gént fii ci Firi Guent TV. moo xam fu ngeen ñu mën di seetaane suñuy plateforme, moo xam ci Instagram, ci TikTok wala ci YouTube, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.